As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem. As-Samadiyya TV bu dee abonné goo gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. jërëjëf Cheikhul Khadim. mbokk yi ñoo ngi dellusiwaat di nuyoo tey sant tey ziyaara tey balwaax di ñëw ci jëmm ju tedd jëmm ju màgg jëmm ju sell di as-Sayxul Xaaju Mbàkke Buso Sëriñ Mbàkke ñu ngi ko tudde ci li gën a siiw gën a not nijaayi waajuram muy Tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne jàngal na sëriñ bi lu bari te mook soxna Asta Waalo ñoo bokk lépp te soxna Asta Waalo moo jur sëñ Busoobe mi jur sëñ Mbàkke Buso kon sëñ Busoobe da koo tudde nijaay la ngaam muy Tafsir Mbàkke Ndumbe sëriñ Mbàkke moomu nag di alwaliyul kaamil al aalimul allaama tey muftiw yoonu murit wépp di taalibib sëriñ Tuubaa boo xam ne lu jiitu taalibe gi yàlla da leen a boole ci bokk ndax waajuram soxna Faati maam Balla Aysa moo ko jur moo tax ñu daa ko wax Faati Balla Aysa naka noonu ci wetu baayam it sëriñ Busoobe mooy waajuram bokk soxna Jaara lépp kon bu dee ci bokk rek buñ ko doon misaal ci nit ñi rek dañ naan doomi nijaay sëriñ bi la doomi bàjjeni sëriñ bi la waaye loolu lépp nag mu am tawfeex sëriñ bi teel cee jot ci ngone sëriñ Busoobe moom dafa jébbal sëriñ bi doomam yëpp waaye sëriñ Mbàkke nag sëriñ bi jëlal ko boppam ci ngone te boobu sëriñ bi am jot toll ci doxam bi toll ci digg defar nit ñi ak jàngale ak yare mu téyel ko boppam kenn raxu ko ci bi mu jógee Mbàkke Kajoor am na ñetti at Mbàkke Bawol yoo xam ne këram cin du fa tàkk tërbiye gu metti lay tërbiye nit ñi sëriñ Mbàkke moom téye na ko ñetti at yoo xam ne ñetti tibi cere la koy jox ñetti guuxi ndox ba waxtu wa del si tëjuwaale ak moom ba ci Mbusoobe gii mu nekk tey nga xam ne sëñ Mbusoobe la ko sëñ bi joxoon ba mu jógee naawel moom la ko joxoon foofu garab googi ci jàkka ji tey fi la sëriñ bi nekkoon di ko jàngal masaalik lu mu taalif jox ko mu jàngal ko garab googu la ñu wax ne fi la Seex Umarul Fuuti ñëwoon waa Mbàkke gépp waxtaan ak ñoom waxtaan bu yaatu ba xamal leen mbirum sëñ bi foofu la tërbiyaa sëñ Mbàkke ñetti at yoo xam ne kenn raxu ko ci fu sëñ Mbàkke masa demit moo ko fa yebal fu masa dem di jàng di dolli xam-xamam ci ndigal sëñ bi la ko defee barab yi mu dem yëpp it bi mu boolee li mu xam lépp it sëñ bi nag door a jëfe coobareem ci moom ngir di ko waajal dénk gum ko nar a dénk lislaam ji ak dénk gum koy dénk liggéey bi ko gën a ñor te mooy jumaay Tuubaam ji nga xam ne lépp lu ñuy xam ci Sénégal ak réew yi wër Sénégal daa ko jéggaane ci xeeti xam-xam yëpp dañu ne ci sëñ Mbàkke du dalee loxo lu waaye laaj rek boo egsee mu tontu la te noonu la ko defee ci njaboot tamit jàngal leen yar leen te liñ jàng lépp dañ ko mokkal waxuñu sax yax bi waaye saraa bi sax téere buñ jàng dañu koy mokkal ba mokkalaale saraa bi ne naari gànnaar yi def sëñ Mbàkke nag am tawféex sëñ Tuubaa lool ndax tawféex ji mooy
moom lañ mas a gis ko sëñ bi ne bindub leetar naan ko ilal waliyil kaamil adressé ko moom it lañ mas a gis ko sëñ bi ne dénk naa la diine ji bu toolub diine ji dénk naa la ko ba mu ñaaj mukk. moo tax bi sëñ Modou Moustapha làqoo ba sëñ Fallu di door a toog sëñ Modou Bousso mi ko fi nekkal sëñ Fallu sas yi mu njëkk a sas ngir tàmbaliwaat liggéey jumaa ji bi mu laajee sëñ Modou Bousso sëñ Modou da ko ne sasoo naa at mu ne fukki junne ak imaam xam naa ne boobu jàpp naa ne sax sëñ Maamun mii di jiiti juddoogut wala ci déwén sa lay judd ndax loolu ay 46 la rek 46 waaye booba la sëñ Modou ne sasoo naa at mu ne fukki junne ci jamono yooyu ak imaam di ko joxe waaye yàlla tawfeexal ko ci làmmiñ ñu barkeel ñu dem ba ci jamono sëñ Saliou yëgutoon loolu ci zahir gannaaw bi sëñ Abi bu tëlee ngir mag ci imaam gi sëñ Saliou ne tànn naa sëñ Maamun Bousso muy jiite ajjuma yi kon loolu lépp day dellu ci la ko sëñ bi doon dénk naa la tool bu islam bi te am tawfeex yi nag sëriñ bi xool ko ba mu doy ko mu ne ko sama jëmm ji boo ma noppee gis la nga fay gis la jëmm ja ngay gis na nga ko taxaw la ñuy defal ku fi nekkatul na nga ma ko defal. moo tax keroog ba xew-xew bi amee bañ indi sëriñ bi Touba ba teg ko ci kër gi oto bi indi sëñ bi moo dem jëli sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw te noonu it la ko waxoon ab lim ne ko diw ak diw ak diw ñoom it nag leen taxaw te nam ko waxee woon noonu la demee. moo tax ba mu tawatee bañ tiit ci sëñ Daam Abdourahmane ñëw di ko seet si ba doomam yi sax ne ko da nga fee war a toog ndax di ko toppatoo ndax ni ngeen demee yow yaa ko war a jege. muy leen de demut fenn day wéraat ndax sëñ bi ne woon na moom ay jullee te maa ngi ne dara daluma dafa mujj wér ca tawat ja toogaat fi ab diir ba sëñ Daam dem mu jullee ko sëñ Daam ay 42 la dem sëñ Mbàkke nekk na fi ba 46. mu jëm joo xam nag li ci gën a yéeme mooy ni mu mel ci charia ni la mel ci xaqiqa masalan bu ma ko doon misaal dama ne taalibe ga day mel ne boo ko doon natt Seex Ibra ëpp ko taalibe loolu sax moo taxoon ñu xaritoo taalibe biir la am goo xam ne foo ko takk weesu na ko ci pas-pasu taalibe nangu loo xam ne àgg foo xam ne ci taalibe ku ko dundut ak moom sax buñ la ko waxee dalay jaaxal waaw nga xam ne fi sariya bi toll rek nga xam ne sariya du ko jëm ci dara sunna du ko jëm ci dara taalibe gi du ko jëm ci dara lu sëñ bi xas wax amatul lu mu cay teg amatul lu mu cay xool jëfe rek. yemaliwut sëñ Tuubaa ak dara daa tàmbalee sëñ Tuubaa yem sëñ Tuubaa dàq jàng ñëpp nag ñi fi dàq jàng moo leen jàngal nañu bari ci luñ yëg jàngal ñu bari ci luñ yëgut lu siwut waaye xam-xamam ku ko jëriñoo wut bariwut moo xam nag dangaa dikk ba ci biir daaraam moo xam da nga fee yeble ñu jànge fi kooko dem jàngalaat la wala nit ñëw fi jànge fi dem baraat yeneen daara moo xam ñu yëg ko moo xam yëguñu ko moo xam ñu xam ko moo xam ñu bañ koo xam waaye mucc ci xam-xamu sëñ Mbàkke jafe na ci Sénégal waaye li ëpp ci xam-xamam nag bi ko sëñ bi yebalee ci barab yëpp nag sëñ bi da caa jëfe ci coobaram ngir waajal ko sëñ bi da ko xamal loo xam ne ni wut ciy téere dafa am bis mu ne ko Mbàkke waaw defar naa la ba noppi law bëgg nag ma defal la ko mu ne ko xam-xam bu barkeel la bëgg naa ko mu ne ko demal tëdd fee ca kees gee te boo demee nga jaaxaan mu daal di léemu tëdd mel ne luy nelaw tuuti rek ñu daal di koy indil lu mel ne raakol yu jóge ci géej nekk ci la ko sëñ bi sol li mu koy sol lépp amatut kumpa ci dara nee na bi ma xëyee lépp lu ñu bindati ci kayit umpaleetuma ko lépp lu ñu bind ci kayit rek xam naa ko dara umpatuma kon nag kooka sëñ bi jaarale na ko fi ñuy jaarale li ñëpp ngir dogal aw lay waaye nag bokk ga ak féetewoo ga ak cofeel ga feeñ na ca ba mu jëf ci moom coobareem ba mu xam loo xam ne ni wut yi téere kon nag sëriñ Mbàkke ca taalibe ga sëriñ Mbàkke ci pas-pas ba sëriñ Mbàkke ci maandu ga sëriñ Mbàkke ca xam-xam bu rafet ba ak xereña ga ba nege ni ñuy jëriñoo xam-xamam ci julli yi juróom ci waxtu yu dog yi waxtu yu xëdd yi ak yeneen xeet yu dul yooyu xam-xam yëpp da koo peegoon mu jëmm joo xam ne liggéeyal la sëñ Tuubaa
biñ koy gis liggéeyal na ko biñ ko noppee gis liggéeyal nañ ko ci yoon wi liggéeyal na ko ci njaboot gi loo xam ne ku ci doon waxtaan ay waxtu nga ci am waaye daal ñu xam ne jëmm ngoog joo xam ne yoon wépp war nañ ko bàyyi xel yoon wépp war nañ ko delloo njukkal yàlla na yàlla taas si barkeem te dolli ay leeram te dolli ay maqaamaam ak i darajaam diggam ak sëriñam ba mbokkam ma Cheikh Ahmadul Khadim. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ wal amalu saalix ak jëf ju baax wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem. As-Samadiyya TV bu dee abonné goo gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul.